waa salaamaaleykum waa TikTok mbokk yi ñu bëri ñu ngi naan ma lu tax waxoo ci kaaw rëg-rëg bi ak naasi ma leen xamal ni man kaa bi ma koy téye am na 6 mois bi may téye kaaw naasi bii ak rëg-rëg am na 6 mois boobu naasi mi ngi feebar ci feebar la nekk envoyé ma vocal wax ma kaa bi yépp envoyé ma vocal yi envoyé ma ay vidéo ba ni mu feebaree lépp mi ngi wax ak man pour muy clair réew mi lu fiy dox ci sama loxo lay njëkk a jaar man maa nekk koo xamante ni dama dul jënd ay waxu jàmbur moo tax kaa bi pour ma traiter ko sax amaluma sens parce que dama ko njëkk a yëg ñëpp ba pare def part bi naas li ma envoyé woon su fekkoon ñeneen la ko envoyé tey jii génne nañ ko bu yàgg ndax sénégalais mënut a denc secret mais man dama mën a denc secret sama téléphone bii li ci nekk ci ay cas yoo xamante ni seeni borom dañ may forcer ni ma génne ko ma ne ko duma ko génne parce que man am na loo xam ne duma si dox ñoom sëñ ba daag ñii ñëpp tey lañu jot ci kaa bi tey jii bi ko Babacar Diaspora lancé lañu woo naasi laaj ko kaa bi nu mu demee mu nettali leen ko ñu toog di live ñoom ñëpp ñoo woo naasi woowu ci kenn pour muy clair naasi woowu ci kenn Babacar Diaspora la jox kaa bi moo ko traité lépp mi ngi sama loxo vocal yeeg lépp maa leen ci jiitu ñoom ñëpp pour muy clair man réew mi maa ko téye kenn téewu ko li ma yor kenn yoru ko naaseeg may dégg bi muy feebar am mat na 6 mois laay wax ak moom mu envoyé ma lépp ma dëxëñ ko denc ko ndax man boo ma envoyé ma damay dëxëñ denc te duma ko jénne tant que joxoo ma sa version ni ma jénnee ko ndax leer na li ma xam ci réew mi xamu leen ko